daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Asalaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. waa Pastef amul lu ñu def président Macky Sall ca États-Unis yuuxu yi sarxola yi banderole yi pancarte yi bus yi ñu def ay film di ko diffuser biir États-Unis ngir weeje ko lu ne booba jamono journal bi bind l'agenda surbooké de Macky Sall PDS ndax Karim dina ñëw pourquoi pas bi waxul Serigne Assane Mbacké génn kaso daal ne man proposé nañ ma 200 millions pour ma tourner le dos à Ousmane Sonko ma lànk. Le 20 novembre dinañ waajal manifestation benn gaz dafa explosé Derklé ñaari nit ñàkk ci seen bakkan benn waay moo filmé comme benn commerçant nu yor ay vidéo am quoi kii ay le motif quoi di ko jël xaalis boobu ay 800 000 francs miti na de ANSD ne nañ Sénégal li ñuy exporté dina dem ba 6,8%. C'est pas mal. Mame Boye Diao booy dura sonal na ko lool. tey la talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre 2023 yem ak ñetti fan ci weeru gàmmu 1445 asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci seen bi di Makane bi TV ñoom mbégte saa su ne di ànd ak yéen ñu jaajëfal ki nga xamante ni moo di Pape Sidi Fall information yu gàtt yi nga xamante ni indil nañu ko yu am solo yooyu noonu ñi nga xamante ni ñoo di avocat Ousmane Sonko déposé nañ nag 3 requêtes yi nga xamante ni mooy contre état bu Sénégal. ki nga xamante ni moo di sëñ Assane Mbacké comme ni ko Pape Sidi Fall jinjee léegi doon na def démb li nga xamante ni moo di conférence de presse ñëw na ci point yu bëree waaye ñëw na tamit nee na li nga xamante ni ñooy doomi Touba ak doomu Mbacké yi nga xamante ni jàpp nañ leen foofu ci prison bi lañ leen defal ab journée boo xamante ni dinañ def benn manifestation pacifique ci mois de octobre bi ñu dëgmal fi nga xamante ni moo di Kayar ak Noto Guy Jama boobee daal 217 candidats ak 8 organisateurs yoo xamante ni daal ñoo doon yeppale pour ñu dem ci gaal daal lañ fa daal di teg ko ci weekend bi nga xamante ni moom la ñu génn. xibaar yu tàggat yaram na ngeen xam ne tey jii la Ligue des champions bi di daal di commencé mu nekk nag tey première journée bi ci match de poule yi match yoo xamante ni yu am solo nag ñoo ci nar a am tey. Newcastle tey mooy fekk Milan Young Boys mooy dalal tey nga xamante ni mooy Leipzig bu Abdou Diallo. Lazio mooy dalal ki nga xamante ni mooy Atlético Madrid waaye Paris Saint-Germain ak Dortmund nag mën nañ ne mooy match bi nga xamante ni mooy bi ci gën a rëy tey waaye Cité ñi nga xamante ni mooy FC Barcelone tamit tey nañ daal di football ñoom it seen première journée ci Ligue des champions bi mbokk yi jërë ngeen jëf ñu yendu ak jàmm ba ci kanam incha allah ak beneen vidéo.